salaamaaleykum. aleykum salaam. kii de Kéba la. maa ngi lay ziar. ñoo ngi delloo ziar Papa Thier. di la bëggee nag. di la nuyu di nuyu wulli mi nga toogal. maa lay fekkee ba. Kéba lamb di ngoot. ban xalaat ngeen ci indi la ak foo toll. ñëpp bala ñuy sori sax ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. dëgg la. ci jëf ju baax ji nga jëf sa diggante ak xale bi ñuy wax. Jules Baldé Junior. dëgg la. gox ba yëpp nag di ko wax koñ bi yëpp di ko wax Pikine yëpp di ko wax. réew mi yëpp di ko wax. dëgg la. yow la ñuy déglu. kaddu maa ngi lay nuyu di nuyu auditeurs RFM yëpp. di nuyu waa Sénégal. di nuyu ñi nga xamante ni tey jii ñoom ñoo taxawu Jules Baldé ci feebaram bi 2 ans 7 mois ku ci mel ne Pape Sarr Pape Mbacké ak képp ki nga xamante ni xaritam nga doon nekk ak moom suba ak ngoon di nuyu seen waa kër di ko jaale waa lamb di ko jaale waa Sénégal di wax ni àdduna moo bindoo noonu yàlla lu mu soxla rek da koy jël doomu aadama yi yéene ak pas-pas nañ ci mën a des waaye li ci des yàlla moo koy mottali. di ñaan aussi waa Sénégal ak ñëpp ñi ñuy déglu képp ki nga xamante ni am na looy dimbalee Jules Baldé Junior ak waa këram na nga ko def ci sutura. ndax tey jii xale yi ñu yor ak seen waa kër dañuy màgg ëllëg. te baatu gannaaw ñàkkut ci àddina waaye de moytu ko tamit baax na. ndax damaa jàpp ne nit ki loo ko dimbalee fësal ko. ëllëg su ko yoree di ci sagu mën nañ ko koo xase. loolu daal amoon lu ma ci dolli ci njaal bi. di la nuyu nag yow Papa Thier